mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mun si jot saa si jaajëf. waaw si école bi laa bëgg a wax. waaw école bi waaw. ndax surveillant yi. ni ñu doxalee affaire yi normalu yaa ngi comprendre maanaam tey jii nii ça va yaa may jël. maanaam tey jii nii bu nekkee gars dañuy absenté léegi man du may absenté lu bëri mais boo xoolee test bi kay test bi presque maa ngi fa ay 32 absent yooyu noonu li ma fa am bëriwul. 32. waaw mais bëriwul premier semestre bi lay toll rek deuxième semestre bi. xam naa 32 premier semestre. waaw dinaa wàññi. xanaa jàngoo premier semestre. non damay jàng mais damay pause. comme ay midi 30 sama doomu ndaw dama naan ko nit ñi bi. xam nga da ngay doole da ngay daw quoi. waaw damay non daw ma sax damay noppalu xam nga loo gis day am noppalu liggéey boo gis day am noppalu. ça dëgg la yaa ngi comprendre mais tey jii nii waruñoo bind kii nii moom moo dàq daw si classe bi di ma tëb. di ma tëb loolu moom métti. ah yow yaa dàq daw. maanaam man ak kii ñooy dawandoo. buñ ko bindee nañ ma bind. comprendre nga. nombre bi nga ko defal moo ëpp sa nombre. maanaam kii daal moom maanaam daal kii nee nañ moo dàq daw man mënumaa daw. maanaam kii daal moom maanaam daal kii nee nañ moo dàq daw man mënumaa daw. te man maam 32 la yoon. yàlla yaa ko dàq daw. ah wala yéen non loolu moom métti. yéen execo. niveau yi sax du benn yow yaa ngi niveau université moom moo ngi niveau primaire. waaw loolu la loolu moom moo métti nag. ba pare prof bi dañuy prise. waaw da ngay am 8 da nga am 8 ñu war naa prise 2 nga am moyenne mais ay 1 lañ la prise doo am moyenne. ni gars yi di surveiller devoir tamit daa métti. ak gars yi ni ñuy surveiller devoir daa métti dañoo war a génn dem si biti élèves yi xaw a waxalante noonu ba seen xol sedd ñu ñëwaat mais ñoom dañuy taxaw di xoole rek. kenn du la mën a waxal. yow surveiller nga bëgg wala lan yow tamit. non bu nekkee dañuy surveiller dañuy bàyyi élèves yi. des fois mu génn naan ndox waaw mu génn naan ndox def benn promenade bu ndaw xam nga yooyu noonu. moom daa tari alxuraan ba affaire daa mujjee soof sëriñ daara bi quoi. ban saar nga ñu mën a tari. ay saar yëpp. bul def yow boo bëggee rek. kaamil boo fi naree tari amu na dañuy dégg. maanaam boo bëggee ma tari la kaamil bi yëpp si ay secondes. bu ko jàll. wala. kaamil alxuraan sànq bi man bu ma laaj saari gàtt yooyu quoi. na élevé non na élevé. xool yàlla kaamil. non yow Cheikh bi man am na saar yoo xamante ni gars du ma nekk fii di ko tari damay wàccee niveau bi. ma wàccee niveau bi waaw yow yooyu du ma ko tari ay inaan jël naaw laay tari. ñu sori yooyu noonu. ay wal fajiri. ça va yow da nga yow xanaa ay am crise xanaa. ça va yow da nga yow xanaa ay am crise xanaa. wal fajiri. bisimilah vas-y. inaan jël naaw. bu bëggee tamit ba baax sa waa mu tari lépp. Mohamed Tayrou la. Mohamed Tayrou. classe. seconde. lycée Valdiodio Ndiaye. Issa Dia Nasrullahi. Issa Dia Nasrullahi wal fatu wala aytan naasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. dafa leer. dafa leer nañu. dafa leer. waaw léegi nag vidéo bi njëkk bi nañ ko dindi nag. boobu damaa juumoon maa ngi dalee Baqara dugg biir Yaasin. jaawale rond-point bi dana tourner vers gauche.